La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam. أسكى تعبدي لما هذا من فضل وفعر وسودة أما سادا لو بتوتدي تعالوا فإني للنبي محمد وسلم إلى الله أستو بس قلبي ووجده لبعد خبيب لم أشاعت بعدها بنايا من الدارين لحيا وحده يضيق لتقصار عنه وبهده وعيع له الإسماء أمن يتقي الرياء اللهم صل على محمد سيد البشر وصفي المصطفى في المخسر اللهم صل على محمد سيد البشر وصفي المصطفى في المعشر. اللهم صل على محمد سيد البشر وصفي المصطفى في المخسر. اللهم صل على محمد سيد البشر وصفي المصطفى في المحشر. أفادنا لا فايدة وعمل سادتا أفادنا لا فايدة وعمل سادتا فساس بساك الخل خليلا وسدتا فيا عبس منه لمن ساء أمدتا إمام لرسل الله عبادًا وخولتا به يهتم ذكره جميل ويبدأ. اللهم صل على محمد سيد البشر وصفي المصطفى في المحشر. يا ربنا في الأرض وسمائه فيا ربنا في الأرض به وسمائه أممنا على تصديقنا بصفائه فإنا وذو الأسواق يحيى بدائه يسوق علينا الخير سدون لقائه إذا الدين لم يكمل فلا كان في دنيا. اللهم صل على محمد سيد البشر وصفي المصطفى في المعصر.
alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil anbiya'i wa imamil muttaqin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtafa asarahum ila yawmiddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokku téléspectateur Aynou Mady TV foo leen mën a nekk ci àddina ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara. ñu jiital ci nuyoo bi xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Alhaji Mansour nuyu mboolem njabootam yëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel nuyu ki nga xam ne mooy responsable moral télé bi di Serigne Habib Sy bu maam Abdoul Aziz Sy di ko ziyaara di ko ndokkeel waaye nag di nuyu tabaarakallahu sunu njabootu maam Ahmari Ndaak Seck ka nekk ca bopp ba di sunu Serigne di sunu baay di sunu wayjur Serigne Hassan Seck di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam te may ko wér ba lépp lu maamam naaloon ay baayam naal ko fa tabaarakallahu ay magam naal ko yàlla na yàlla may ko mu mottali ko te fekk lépp ànd ak njabootu maam Ahmari Ndaak Seck yëpp di leen ziyaara waaye di leen ziyaara fu ñu mën a nekk ci àddina waaye nag di nuyu ki nga xam ni tabaarakallahu mooy Serigne Mourtada Ousmane Seck di ko nuyu di ko ziyaara di nuyu njabootu baay Ousmane Seck yëpp di ko teg ci loxoom waaye di ko jaare sunu baay alxaaji Pape Diop bi nga xam ni ku ko seen muy dem da ngay naan yitte yi maam Amari Ndaak Seck lay dox ku ko seen muy dem da nga naan yitte yi Serigne Ousmane Seck lay dox ku ko seen muy dem da nga naan yitte yi l'islam bi lay dox kon Baye Pape ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di ziyaara njabootu baay Ousmane yëpp xam naa dañ ko gën a yaatal incha allahu taala fa tabaarakallahu ku gis jotaay bi nag xam ni lay xewaat na mooy gàmm gi nga xam ni mooy gàmm annuel bu Serigne Ousmane Seck fii ci Mbour mu koy ànd ak jullitu yàlla yi di ko ànd ak mbokku ceneba yi ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi yëpp ñooy daje incha allahu taala fii ci Mbour mu war a yemook nag dimanche le 9 décembre incha allah samedi le 9 décembre incha allahu taala fii ci Mbour ci quartier Daaru Salaam. Aynou Mady TV nag tabaarakallahu ni du ci des ginnaaw fa tabaarakallahu ñu ñëw nag fas yéene waxtaane ana kan mooy Serigne Ousmane Seck fa tabaarakallahu ci sofeelam ci Seydina Muhammad Serigne Ousmane Seck ci cofeelam ci alquran Serigne Ousmane Seck ci cofeelam ci tabaarakallahu jullitu yàlla yëpp Serigne Ousmane Seck tabaarakallahu jàmbaar ja taxawaayam ci l'islam bi fa tabaarakallahu loolu incha allahu taala dinañ ci ànd ak Serigne Pape kon alaaji Pape dañuy lay jox kàddu gi nga nuyoo gannaaw nag ba ñu nuyoo njaboot gi nga xam ne ñoo doon tagg léegi Seydina Muhammad di Seydina Ousmane Tall ak équipe bi mu àndal ku dégg bàkk boobu ñu bàkk rek xam ni tabaarakallahu Thiénaba woote na Baye Pape ñu ngi lay wax asalaamaaleykum fii ci sa télé bii di Aynou Mady TV. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi lay delloo nuyoo sëriñ bi di ñaan yàlla yal na yàlla yokku leen yal na yàlla dolli leen dimbal yal na yàlla taawul leen boppam bi jaahi rasulillahi ndax nag suñu borom moom yadullahi fawqa aydihim mbooleem loxo yëpp loxol yàlla gën a kawe te yàlla lu mu téye rek loola dina aaru sàmm dina yokku yal na yàlla defal leen ko te li gën a mat a ragal mooy làmmiñ yal na yàlla lafal leen cat bi jaahi rasulillahi su ko defee ne ñoo ngi wax ni rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli fa tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam nuyeen wu tedd wu am tàmbali waaye amut yemuwaay di leen wax ni nag bisimillahi ñëw ngeen ci seen kër na ngeen fi daan ñëwee waaye ñu ngi leen di tatagal di leen dalal nañ leen daan tatagale di leen dalale noonu di ñaan yàlla nag yal na yàlla guddal seen fan te nag li ngeen bëgg yéen a ko xam yal na yàlla defal leen ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi may laaj nag ku baax ku tedd ku yiw ku ragal yàlla ku bëggi mbokkam ku bëgg boppam ku bàyyi xelam ci dee ku bàyyi xelam ci yont yàlla Muhammad waaye ku bàyyi xelam way juram góor gu mag Sëriñ Mor Talla Seck waaye ku bàyyi xelam tamit ci maam Amari Ndaak moo tax ba lu mu am lu ne fulla ak fayda moo ko ko may waaye daf ciy jiital ragal yàlla tabaarakallaahu ma tànn nag ñetti baat ci alquran yu ëpp li mu daan dund moom Sëriñ Ousmane moo tax fa tabaarakallaahu yal na yàlla jéggal ko te yërëm ko te xaaroo ko ajjana waaye yetti baat yooyu yàlla daf ci am fulla bokk ci li muy maanaam laaj ab jaam alquran di wax ni inna samaa wal basara wal fuaad kullun ulaika kaana anhum mas'ula
maanaam inna samaa ni ki nopp bi ngay dégg suñu waxee nga dégg wal basara ni ki bët bii ngay xool di gis wal fuaad ni ki xol yett yooyu sëriñ Ousmane da koo téye woon ci boppam maanaam couvrir ko buggul woon lenn lu ciy fuset ëllëg mu am problème ak yàlla wala muy changé toogin góor gu mag ji ko fekk muy am benn kersa moo taxoon bu musaa toog fii xale yi di jàng fii xelam mépp ak noppam mu ngi ci alquran bu mu xale musaa yàq day woote bu ñëwee ni waaw diw moom muy jàng barab sàngam kan la ñu ni ko diw la mu ni wol ma ko mu ñëw commencé jàng ba fa mu gage mu ni ko lu ca topp mu wax mu ni ko déedéet du noonu ba léegi dee koy jànge nangam kon kooku nopp bi inna samaa nopp daa war di dégg lu mu war di dégg la koy jox tuyaaba di tax da nga mu gën a jige yàlla loolu la nopp di jëriñ looloo tax yàlla jox ko doomu adama mu ni nag ëllëg nopp boobu yàlla dina ko sàkkal jëmm di ko laaj moo tax sëriñ Ousmane bàyyi woon ci xel lool ci noppam lu dul lu baax rek noppam bii musu koo xalaat wal basara maanaam bëtam bii ci alquran rek la ko mus a teg ci yonent bi rek la ko mus a teg di ko rey waaye ci góor gu mag yi tamit la ko mus a teg di ko rey ba tax na lenn loo xamante ni di nga ji ñëw fekk ci sëriñ Ousmane nga xaw a am ci moom ñagg-ñagg dara rek loolu munte ne da ngay ñëw fekk ko tey nga jéem a roy ci moom ngay am leneen loo war a jële ci moom loola di référence ci yow nga mën caa yokku pour daw jëm ci yàlla moo tax maanaam bëtam boobu alquran rek la ci mus da teg mag ñi la ci mus a teg ak i tamit di roy yonent yàlla Muhammad tey teet nag lu ko yàlla war a tere rek lu mu doon ëllëg mu war koo amal problème digganteem ak yàlla loola teet na ko ba tegu na ci yoon ba bu ëllëgee loola lu mu ca mën a moyu rek moyu na ko ba doomu aadama amul lenn lu mu ko ci yedd mbaa lenn lu mu ko ci fekk di ko ci xebat mu ni wal fu aat ak xol gis nga doomu aadama lu muy def ci lu baax ba loola mu mën caa am lu baax xol ba day leer xolam yàlla moo taxu ni wadkuruni azkurkum de leen bari li ngeen may tudd su ko defee ma nit ma tudd leen te nag bu leen ma weddi su ngeen ma dee sant rek ma di leen dolli mais Serigne Ousmane li ëpp ci xolam fu mu toll mu ngi tudd yàlla mu ngi tudd yàlla soo demee sax ci biir ëtt bii ngay xalaata tudd keneen bu la siicoo rek di nga am leneen loo xalaat di faaw nga tiit ngir di la tere ni la yow sa làmmiñ wii see ci wax lu baax sa nopp bii déglu ci lu baax waaye sa xol bii xalaat ci lu rafet te yéen a ñëpp jàmm moo tax wal fu aat kullun ulaayika kaana anhu masula gis nga xol bi yàlla da koy sàkkal jëm di ko laaj lan ki ma la dénkoon defoon la ci biiram lu mu la doon sant ci la ca leer loola Serigne Ousmane xolam yàlla dimbali woon na ko bëggoon na ñëpp fonkoon na ñëpp yéene woon na ñëpp jàmm ji mu yéene boppam waaye bala mu ko wan a yéene boppam da koy yéene julliti yàlla yi ba ñu doyal mu soog caa amal boppam moo tax yonent bi dafay wax ni laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi kenn mun ta gëm yàlla ba yàlla nangu la sa gëm yàlla lu may lu baax da nga koo bëggal say bokk jullit ba ñu doyal nga soog koo bëggal sa bopp loolu bokk na ci jukkoy sëriñ Ousmane yàlla na yàlla yokk leeram te it nag ku bàyyi woon xelam ci dee la benn bis damay toog fii ma di ko laaj ma ni ko waa sëriñ bi yow da ngaa bari looy wéet lool mu ne ma papa di bari looy wéet dina tax bu ëllëgee boo duggee bàmmeel daanaka doo wéet ma ni ko loolu noo koy mën a kii sëriñ bi ndax man soo ma waxee noonu du ma mën a xam fu may teg sama tànk mu ne ma foo talu rek del tudd yàlla mbaa ngay jàngal Alxuraan mooy donoy amari ngaane mooy donoy taala donoy sóoru donoy maama Baye Ousmane nanga nu ñaanal laay laay suñu sëriñ donan yàlla neena laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha suñu sëriñ donan yàlla neena laa ilaaha illallah Allah mooy donoy amari ngoone mooy donoy taala donoy suuru donoy maama Baye Ousmane nanga nu ñaanal laa ilaaha suñu Ousmane waxam yàlla neena laa ilaaha illallah mi ngi noonu laa ilaha illallah Baye Ousmane donay maam Amari Ndak fa tabarakallahu iqtidaan li jaddihi wa iqtidaan li abihi yal na yàlla yokk leeram Baye Pape bu ñu dégloo sa waxtaan liñ ci mën a jànge mooy Baye Ousmane
kaana xayaatuhu alquran dundam yëpp mooy alquran waaye ñoom seen secret mooy iqtidaan li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam ndax yaa Aïcha dañ ko laaj lan la yenent bi lamboo mu ni kaana xuluquhu alquran kon nag Baye Ousmane dundam yëpp wax nga ko alquran waaye jàngal nga ñu it ni moom li ko yàlla responsabilisé woon ci ay cëram nga xam ne ëllëg bu yàlla di waxloo cër yi moom cër yam yi ko yàlla dénkoon daañu tontu bu leer nañ ni ndax wax nga inna sama wal bashara wal fuad yooyu yëpp bu leen yàlla laajee moom dina sama nopp bii kat daan naa ci déglu alquran sama bët yi daan naa ci xool alquran sama gémmiñ gi daan naa ci wax alquran sama xol bi bëggoon naa ci alquran yàlla nañu yàlla tas ci barkeent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey wax nga ragal yàllam jëfandikoom Baye Ousmane ku ragal yàlla la ragal yàlla ci nit naka lañ koy ràññeewe ci ay melokaan ak ay jëfandikoom ci digganteem ak doomu aadama yi ku bëri woon kersa la ku rafetoon jikko la te yooyu lan nga ñu ci mën a indil ñaar ba ñett rek nga xam ni ndax bu ñuy waxtaanee mag ñi li yàlla waxoon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dinaa la nettali jaar-jaaru ñi la fi jiitu woon ndax nga mën caa dëgërale sa xol ba mën a def lu baax yaakaar naa kon ñiy déglu téléspectateurs yi ak mbokku taalibe yi ñoom it duñu rek dañuy yéemu ci sëriñ bi waaye dañuy fexe roy nag jikko yu tedd yi nga ñu bëgg a indil ci ragal yàlla ak Baye Ousmane ak jëfandikoom xam nga borom bi mu ngi wax naa inna alladina yaxshawna rabbahum rajmun bil qaybi fa tabarakallahu sëriñ Ousmane kenn la de yal na yàlla yokki leeram pour nit wax ci nag te sa xol tooyut mënta nekk yonent bi dafa am benn hadis bu mu wax dafa bokkoon ci dundam man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw li yasmut yonent yàlla Muhammad dafa wax ni ku gëm yàlla gëm bis penc ma soo munta wax lu baax na nga noppi sëriñ Ousmane maanaam bokkoon na ci jikkoom alxayaa u mooy kersa la te alxayaa u laa yaati illa bi xayrin sëriñ Ousmane mu siggi xool nii nit yombutu woon ci moom xanaa nga def loo xamante ni rek wóor na ko ni lii bu ëllëgee bu la yàlla dajeeg yow di nga am kersa bu la xoolee nag xool la siggi xool la di nga xam li mu la xoolee waaye fa tabaarakallaahu ku amoon kersa la waaye ku dëggu woon ci digganteem ak yàlla la waaye ku ormaaloon doomu aadama la benn bis dama koy laaj ma ne ko waa sëriñ bi lagalu doomu aadama ci yàlla fu mu déparé mu ne ma mu ngi déparé ci bis bu ne yaa ngi xalaat ni yow néew nga bu tëdd ñu dugal la bàmmeel loolu fii sa xel a ngi ci rek doo xalaat dara lu may sa borom su ko defee nag tuyaabale joo xam ni doo xalaat lu ñaaw mbaa nga di ko wax kenn ndax sa bopp nga ni sii watal mu ne ma te papa bàmmeel ñett a ngi ci yoo xam ne jar naa tax doomu aadama war di tudd yàlla lu bari di bàyyi xelam ci yàlla te nga dëddu doomu aadama yak adduna ma ne ko ban mu ne ma dayqul qabri xataayu bàmmeel ma ne ko ak ban mu ne ma xaarul qabri am na tàngoor wu ne ci biir bàmmeel maara day taali ma ne ko ak ban mu ne ma wa min su'aali munkarin wa nakiir ñaari malaayika yi lay dikkal ci biir bàmmeel di la laaj yooyu ñetti yooyu daa mat a bàyyi xel te jaam bu ne war naa mën a tax mu samp aw xelam wuti boroomam ba yetti yooyu bu ëllëgee bu ko dikkalee mu mën caa aw layam mën caa jug mu mën a jug def direct àjjana kon papa rek na nga teey ab teey dañ koy jiñ am ndox waaye ci nit la gën waaye na nga fexe ba àdduna sa bëgg-bëgg na nga ko yemale te bëgg yàlla na nga fexe it ba loo roy ci doomu aadama na la nekk ci sa kanam ci sa borom mu wóor la ni ragal yàlla ak jaamu yàlla mu ngi ci moom lu kooku moo mat a roy moo mat a bëgg moo mat a daw it jëm ci moom waaye papa leen nii àdduna lu jar a jaw te bu ëllëgee da ngay dee wàcce ko fi te yàlla di gën di taaral àdduna jarte roy ci dara su ko defee nag kon moom loolu la doon dund ku amoon kersa la ku dëgg woon la ci wax ku ragaloon boromam la waaye ku ko ñime woon la ci jaamu yàlla ci wàllu wépp nag moo tax dara musu ko bett ci àdduna ci doomu aadama déedéet te lu mu mën a doon doomu aadama ñëw dikk ci moom wax ko ci secret dina jëf ak yow ci secret ni la kiit nag téye sa baaraam bés ko ni la lu fu mu génn nag yow waaye bu yemee fii moo ma gënal kon kooku xam na ni yàlla ñimewul bor daa am pay te pay gu mu doon rek payug yàlla gën gu mu doon moo tax yàlla moom ci boppam dee bettu ko déedéet ndax fu mu toll mu ngi doon fàttali ko dee fu mu toll mu ngi doon bàyyi xelam ci dee fu mu toll it mu ngi digle ñuy bàyyi xel ci dee fu mu toll it mu ngi laan la guddee bu guddi loo sonn del jaamu yàlla tey tudd yàlla lu baree bari bala ngaa tëdd kon kooku bokk na ci ay dundam leneen loo may laaj ma xam ko
baarakallahu mi ngi noonu mbokku jullit yi mi ngi noonu mbokku taalibe yi tabaarakallahu waa Thiénaba jullitu yàlla yëpp ndax Serigne Ousmane dimension am nekkootul woon rek dimension tarixa ku ne xam na fi mu bokkoon fa tabaarakallahu waaye Serigne Ousmane l'islam bi yëpp ko bëggoon ngir melokaanam ak jikkoom ak mbaaxam ak jàngaleem kon Serigne Pape dañuy dugg foofu rek relation bi mu amoon ci biir Mbuur ak kilifa diine yi moom Serigne Ousmane. waaw fa tabaarakallahu mottali àlluwa moo ko fi indi woon te fekkoon mu fees del macha allah am na nag ñett ñoo xam ni jàngal na ñoo ko doon jàngal ki ci jiitu mooy Baye Alaaji Waseynu Fay yal na yàlla yokk leeram tabaarakallahu foo mu daan jógee di dem këram soree na lool waaye néew na lu mu daa sol dal ngir di sàkku barke boobu nag yàlla jox na ko wallahi alasim ka ca topp mooy Serigne Aliou Diop moom it yàlla dimbali woon na ko mu doon dem ci moom di doon sàkku xam-xam terewul nag kenn ku ci nekk xam na ni boo nee jàkk Serigne Ousmane di nga xam ne am na lu mu indiwaale am na it leneen lu ne ci moom lu wuuteeg lii muy ñëw di ko sàkku si ci yow waaye ci orma ak maanaam fonk doomu aadama ak wàcce boppam loolu muy mu gën di dolliku ci moom ngir maanaam maqaamaam gën a yéeg suñu borom gën koo yëkkati ci daraja yonti yàlla Muhammad ko defee nag Baye Gan Dieng moom it mu nga dëkkoon fële ci ginnaaw ci bët gànnaaru Demba Diop moom it seen diggante sore woon na lool waaye daana dem ci moom daan fa sàkku xam-xam waaye macha allah ñetti ñooñu ñëpp de kenn ku ci ne gërëm nga ko sant nga ko ba ci Alaaji Góor gi Wàdd moom it fii mu nekkoon fii xam-xam bu sell bi nekkoon ci moom te fu mu musaa jóge kër Baye Alaaji Ousseynou Faye di dem kër Baye Gan Dieng faaw mu romb ko saafonteeg moom Alaaji Góor gi xool ba xam ni kii ku tedd la ku yiw la ku jara bëgg la mu soppante ak moom ni ko dama laa bëgg dama bëgg ñu faslante wëllëre ëllëg yowmal qiyaam ngir sang mbaax loolee moo indi wëllëreem diggante ma Baye Alaaji Góor gi Wàdd fa tabaarakallaahu léegi si tey ba mu ca ku jógee di dem am na ñeneen ñu mu wëllëranteel góor gi Issa Diouf Baye Issa Diouf moom it fa tabaarakallaahu Baye Alaaji Waseynu Faye ko jàngal ak Sidi Yeli fa tabaarakallaahu bari nañu macha allah ak Oustaz Lay macha allah ñii fi nekk ñëpp ñi ma war a tudd ñëpp ñi ci ëpp ñu ngi ci biir bàmmeel comme Serigne Ousmane waaye ki ci gën a yéeme nag mooy Baye Gan Dieng Baye Gan Dieng yàlla dafa dogal feebar dikkal ko sibru mu woolu Serigne Ousmane ba mu ñëw Serigne Ousmane woo ma ñëw mu ne ma man kat Baye Gan daf maa woo te mu bokkoon ci ñi ma jàngal te ma bëgg seede ma bëgg nga ñëw ñu ànd nga gunge ma ñu dem ca moom keroog fa tabaarakallaa fekk nañu yaram bi sonal ko lool ñaari doomam dar ko ñu daal di ko yëkkati mu jóg diju ñu tegal ko ñaari ngeganaay benn ci wetu ndeyjoor bi benn ci wetu càmmoñ ak bi mu wéeru bi mu ñëwee sëriñ bi nuyu ko mu ni ko ayadakallaaha wa nasrak adduxul toogal te dal yal na yàlla guddal sa fan te yàlla bégal la damay sàkku ci yow nga ñaanal ma yàlla may ma mujj gu rafet maa ngi ci yoonu dem yow ma barsàq waaye dama bëgg nga bokk ci ñi may ñaanal loolu mu dénk ko boppam ci biir ak ci biti loolu yombut te ñaari doomam la ko seede ma ñetteel leen yàlla seede yonent bi seede loolu bokk na ci ba tax na ba ko yàlla moomee am na avant ko yàlla yi moom am na lu mu jukki ci ay woyndereem jox ko Serigne Ousmane nii nag doom yi lii dama koy wëllëranteeg Serigne Ousmane boo léegi bu ma fi jógee bu ko kenn tudd te xañ na sama digganteeg moom te yéene naa ko dama ko joxub xol ma bëgg nag moom it nii ma ko joxe yéen it na ngeen topp ci moom te bu leen ko fa kastal bu leen teree ngeen bàyyi bu leen digalee ngeen def te ni ngeen fexe ba bu mu leen bett ci dara lu may lu baax kooku am na lu mu gis ci Basira lu mu gis Serigne Ousmane ba tax mu jëfanteeg moom noonu loolu yàlla def na ko ci moom ba keroog ba ko yàlla moomee daanaka bokkul woon ci ñu ko jullee ndax mu ngi ko doon waajale fii waaye ba oto ñëwee dikki jël si ko keroog dafa yemoog ñu di ko dugal bàmmeel ba mu ñëwee yegg si yëkkati loxo bi dañu ni tekk mu defal ko ñaan ci biir bàmmeel bi ñu soog ko defar ba mu jekk ñu suul Serigne Ousmane jëf na loolu ci Baye Gan Dieng yal na yàlla yokki leeram yal na yàlla boole leen tàbbal ajjana bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. baarakallahu Baye Pape ci kàddu yu am solo yi nga xam ni Serigne Ousmane tabaarakallahu jëflante na ko ak mag ñi nekkoon Mbuur fa tabaarakallahu Thierno Mouhamadou Mansour Baro ci la bokk radiyallahu taala anhu seen gis xamante ñoom ñaar nga xam ne lépp dafa soqeekoo ci mbiru sunu borom lépp di baatin tabaarakallahu gis nga digganteem ak Serigne Mbaye Niang radiyallahu taala anhu fa tabaarakallahu relation bu rafet bi ñu seqoon moom daal l'islam bi da nga naan Serigne Ousmane amu ci woon frontière ñëpp ko bëggoon ñëpp ko soppoon
ngir melokaanam ak jikkoom waaye Pape comme dañu nekk ci émission bi tabaarakallahu ñu ngi ci Aynu Maadi TV tabaarakallahu di télé bi nga xam ni mooy télé jullit yëpp tabaarakallahu waaye tabaarakallahu ni mu nekkee télé Tivaouane noonu la nekk télé Thiénaba fa tabaarakallahu di ñaan yàlla gàmmu gi yàlla yóbbuñu si ak jàmm mu war a nekk samedi le 9 décembre incha allahu taala tey diggante sëriñ Ousmane ak Sayyiduna Muhammad cofeel gi mu amoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom macha allah sëriñ bi daa na kenn di yonent yàlla Muhammad Sidina Ousmane léppam Sayyiduna Muhammad la baay Murtada baay Ousmane moo roy yeneen ba Seydina Muhammad Seydil Mursalina waaja ca Madina borom ca na baanga naan ana abdul li Seydil Anbiyaa'i wa walaa'i lahul xadimul walaa'i ana abdul li abdihi wali abdi abdul kaza bi xayri intiqaa'i ana lan taxi an alxurbi min ba biridaw fi jumlatil duhlaa'i baay Murtada moo sopp yonen baay Ousmane ibnu Mamar Taala baay soxna Asubala la ñuy jooy baay Papa Diop sa waaja Sëriñ Ousmane ibnu Mamar Taala xol yëpp doy na xol yëpp di nañ ci baay Murtada yal na yàlla yërëm ko baay Ousmane ndongo yaa ngi jooy sekk moor yal na la yàlla yërëm ci barke Seydina Muhammad sëriñ Ousmane mu ngi gën a roye yonent bi ci kerse gi yonent bi amoon yonent bi daawul siggi di xool nit sëriñ Ousmane pour mu siggi xool nit yombul woon sëriñ Ousmane li ëppoon ci waxam yonent bi daawul wax ci kaw daa wax ndànk yonent bi ko daa dox ndànk la sëriñ Ousmane bu bootee ay loxoom jëm ci mbir du yàkkamti day def ndànk rek waaye fu mu mën a toll it li mu gënoon a roy ci yonent bi mooy fu mu mën a toll mu ngi def bu tuddul turu yàlla mu ngi jàngal Qur'an te balaa def dara rek faaw mu jiital yàlla ci biir ko defee sëriñ Ousmane bokkoon na ci jikko yonent bi mooy su la tooñee sax balaa am jàmm dangaa ñëw ba daa ñëw ba ci yow ni la baal ma àq wala soo ko munta jéggal mu ni la xoolal fi ma la ko defee nga fay loolu bokkoon na ci jikko yonent bi waaye sëriñ Ousmane yàlla dimbali na ko tooñ yombul woon ci moom ndax waxam ju gàtt tooñ yombut woon ci moom ndax tànkam bu gàtt tooñ yombut woon ci moom ndax doyloom ci àdduna dëddu àdduna doyloo lu mu am rek lu mu niiw lu mu tuuti loolu réyal na ko suñu borom defal ko ca barke moo tax ba yett yooyu daf ko royoon ci yonent bi tey nag daray àddina musta tax mukk mu yàkkamti ca mbaa mu daw jëm ci lu mu mën a doon rek danaan tekk teey tàllal ay loxoom yàlla balaa dugg ca loola ñaan ko yàlla loolu it bokkoon na ci jukko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag bokkoon na ci jukko yonent bi bokkoon ci jukkoom mooy balaa dugg ci mbir faaw mu deeyoog boromam ba pare loola mu soog a jóg jëm ci waaye du ko wax kenn li ëpp nag ci doom yonent bi maanaam secret moo nekkoon biiram ku dul Ababacar mu soo ko woon a xam ci moom ndax jiga gu mu jiga woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sëriñ Ousmane itam bari woon na lu mu nëbboon lool fa tabaarakallaahu da ngay dem ba ci biir rek mu xaw a am lu mu ca feeñal nga xam ni kon sëriñ bi kat lii moo ko taxoon di jóg te loola njëriñal àddina ak lu àllaaxira lay doon waaye lenn loo ko cee xabat du ca am sëriñ Ousmane ku baax la woon ku bëggoon ñëpp la ku yéene woon ñëpp jàmm la gis nga bisam bii gunge weer la ko jëkke fa tabaarakallaahu maanaam bis bi nga xamante ne nga am ci la weeru koor war a xëy ci la ko tàmbali muy gunge weer maanaam yi fi daan ñëw ci mbooloo bari na waaye sareet yi bu ñu mosaa àndandoo def mbooloo dañ daa wër dëkk bi ñu soog a ñëw teer si ci kër gi fa tabaarakallaahu loolu moo sos bis bi mu dem ba ci biir bis bi la mu daan tàllal loxo yàlla di ko wan ni ko nag ku ma nekkal ma nekkal la comme woo nga ma ne ci orma yonent bi man it dinaa la wuy si ci orma yonent bi te li nga ci bëgg dinaa la ko defal waaye bu ci rax leen nag sëriñ Ousmane yi musu cee rax leen waaye ku musaa woon nga ñëw ci bis bi boo fi nekkee ba dem
di nga xam ni sëriñ Ousmane lim moo wooye njëriñal àddina la ak lu àllaaxira ndax faw nga am ak yokku bu la fekkee nga feebar boo delloo di nga amug wér gu wér mu wóor la ni bis bii nga jógee xam nga ne am na lu tax sëriñ bi samp ko te lépp yàlla ay kese la sëriñ Ousmane bokkoon na ci ay jikkoom mooy lépp lu mu nas ak yow fii ci biir saal bii soo génnee wax ko rek dootoo xam ci moom dara du la ñàkkee teggin nag du la ñàkk kersa mais dina maandu ci yow maandu yu nu rafet te mu wóor la ni yow da ngaa waroon a am secret ci moom amoo ko mu téye boppam loolu bokkoon na ci ay jikkoom bokkoon na ci jikkoom it wax dëgg yàlla waxtu moom daawu ko yemaleeg dara jàngal Qur'an yi daawu ko yemaleeg dara waaye njabootam gii yiiroon na leen yërëmoon na leen ñeewanti woon na leen yaataloon na boppam wayefaloon na boppam ba ñëpp ñimi woon ko waaye nag kenn musu koo yeb kenn musu koo xeebit boo jógee di dugg si ci kër gi nga soxla ko pour nga jël sa tànk teg ko ci biir bii nga war a dugg ci véranda bii di nga ko waaj lu yàgg-yàgg loolu orma la joo xamante ne ak ragal yàlla am digganteem ak boroom ak cër bu mu cërale yonent bi waaye bàyyi xelam yi tamit way juram di góor gu mag waaye bàyyi xelam yi tamit ci ay magam ndax bëggul kenn ku ko fekk muy maanaam jàkkas ndi ko ab toogaay amul benn magam bu sant Seck ku ko mus a fekk fenn ngay am lenn looy xebet ci moom da nga koy naw ngay jéem a roy ci moom waaye doo ko xebet benn yoon ci orma ci teggin ci dal ci am kersa ci bëgg yàlla ci ragal tooñ ci bëgg ñëpp kon kooku bisam bii bu ko amee kenn ku ci nekk war ngaa am lu la yàlla jaral lu la sëriñ Ousmane jaral te la mu la lebaloon cëg dundam nga war koo jéem a fay nag ngir yàlla yewit mu fay la ci ak yokku ak fanu gudd ak wér loolee nag li koy maye mooy farlu may ñaan nag taaliba yi bu kenn yokki bu kenn tàyyi te lu waay doon def na nga ko yokk te xam ni yàlla miy faya mu ngi fi te du fi jóg te fu mu toll nag mbiram day gën a yokku waaye daraam du ci arrière yàlla moomu nag ñun ay jaamam lañu yaa ayyuhan naasu abudu rabbakum alladi xalaq min nafsin wahidatin yàlla sàkk ñu lu may ñu jaamu ko te ñu nekk ay jaamam nag te nag mooy suñu borom kon nag mag ñi ñooy suñu royu waaye rawatina sëriñ Ousmane xamoon na li taxoon yàlla bind ko wàcce ko ci kaw suuf ñu ni nañu fexe de nga am ba suñu àllaaxira suñu àddina baax suñu àllaaxira baax suñu demee yowmal qiyaam kenn du am benn problème sa digganteeg sëriñ Ousmane ndax kenn ku ci nekk lebal na la loo xam ni bis bi jaral na la ko te am na loo ko war a fay te munoo fexe te lu tol ni bën pusa nga ko fay waaye lebal na la loo xam ni mënatoo ko fay sa giirug dund ci lenn nag ndax mus sa seetaan kenn ci dara te lu mu sa dal taalibaam balaa am jàmm kooko bëtam daa weex tal xolam sedd guy xelam dal yaakaaram dolli ku wàcc sëriñ Ousmane kooku mooy sëriñ Ousmane. baarakallahu mi ngi noonu wa kullan naxasu alayka min anba'i rusuli maa nusabitu bihi fuadaka beneen bi mooy yàlla li mu wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana sëriñ Ousmane nag jikko yu tedd yooyu la jël làmboo ko fa tabaarakallahu jëf ko ci diggante jaamu yàlla yi ba ku nekk man cee royee ci moom kon mbokk yi tabaarakallahu waxtaane nitu yàlla waxtaane nit ku baax la muy jariñ ca ña koy déglu la muy jariñ ca njabootam mooy ñu fas yéene ku ci nekk jéem a roy ci jikko yooyu ndax àddina fa mu nekkoon démb la nekk tey mbaax du fi jóg ñu baax ñu duñu fi jóg te yàlla dafa yentu dafa ne bi zikri salihin tatanazzalu ruhamaat te bàyyi pap wala taxsabanna allazina xutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaquuna ñooñu nag sëriñ Ousmane ci ñooñu la ko yàlla boole fa tabaarakallahu kon gàmmu gaa ngi noonu samedi lay doon incha allahu taala di amee fii ci Mbuur ci quartier bu ñuy wax Daaru Salaam fa tabaarakallahu ci buntu kër sëriñ Ousmane Seck muy samedi le 9 décembre incha allah di édition 2023 xalif général de Thiénaba Sëriñ Assane Seck wala ànd ak waa Thiénaba yëpp ak fépp fu doomu Thiénaba nekk ci Sénégal wala ci àddina fa tabaarakallah ñu ngi lay xaar ci Mbuur yaakaar naa ni Baye Pape quartier bii Sëriñ Ousmane dëkk su gàmm gi jotee di leen ubbi seen i buntu kër dinañ bale seen i kër dinañ yaatal seen i néeg ubbi seen i xar kanam ngir dalal ganu yent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lan ngay wax waa quartier bi ngir wàccaayu gàmm gi samedi incha allah. waa quartier bi la yonent bi wax rek laa leen di wax. te bokkoon na ci jikkoy sëriñ Ousmane man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yusi jaarahu yonent bi nee na ku gëm yàlla gëm bis penc ma bu lor sa dëkkandoo te bala ngaa wut kër na nga wut dëkkandoo tabaarakallaahu ñu neex a dëkkal lañu te it nag ñu bëggoon sëriñ Ousmane lañu waaye sëriñ Ousmane it bàyyi woon leen xel kenn ku ci nekk loo musa nekk lu ne boo ca boolee sëriñ Ousmane mu bokk ca soo ko ca boolewul it mu bokk ca te it nag daf leen a jëloon jaboote woon leen ñoom ñëpp
seeni wayjur rek yu góor seeni wayjur yu jigéen te fa tabaarakallaahu doon déeyoo ak ñoom te mu ko daan jaral mu daa sol dàllam guddi kenn ku ci nekk mu dem ba sa kër ni la asalaamualeykum kon dëkkandoo yi yal na yàlla yokku leen yal na yàlla guddal seeni fan wëllëre wañu wëllëre te woon ak Serigne Ousmane nag wàññiwuñ ci dara dañ ko yokk seen digganteeg Serigne Mor seen digganteeg njabootu Serigne Ousmane gim fi bàyyi dem nañu ba mu mel ni Serigne Ousmane demul ci njabootam ñoom la Serigne Ousmane demal ndax jëf ju rafet ji mu daan jëfanteeg ñoom ñu amoon pas-pasu fay ko suñu borom dikkeeg kàttanam te kenn mënu ci dara su ko defee nag Serigne bi ñu ngi koy soog a am ci demam ñoom it ñu ngi soog a am Serigne bi ci demam ndax chaque ajjuma yàlla dina ko roofaar rooxam joxaat ko ay bët muy xoolaat njabootam ak ñi mu dëkkal su ko defee nag bis bi seen bisa ne leen Serigne bi daan wax moom bëgg gan yi du ay ganam seeni gan la Serigne Mor it noonu la leen dénkewaat gan yi di leen xamal ni leen bis bi seen bisa gan ñi seeni gan lañu yéen la ñuy dalal yéen a leen di teral waaye yàlla ma am pay te du ko ñàkk mukk la Serigne Ousmane yéene woon ci yéen mu di leen fay Serigne Mor yéene na ko ci yéen lu ko raw yal na yàlla fay leen te kenn ku ci nekk la nga bëgg yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal su ko defee nag fu gan daan dal du fa jóg fa lay delluwaat di fa dal na ngeen ko daan tatagale di ko dalal ba xelam dal yaakaaram dolliku ba du gaaw a ñibbi loola Serigne Mor mu ngi leen koy dénk ci sama kàddu may ndawam mu ngi leen koy dénk ngeen ñëpp na ngeen tatagal gan ñi na ngeen leen dalal kenn ku ci ne nga jàpp ni bis bi sa bisa te xam ni Serigne Ousmane demut mu ngi fi te du fi jóg mukk ndax yàlla mi ko yóbbu mu ngi fi te moom lu fi ne lu ne yàlla ci kàttanam mu ci la koy couvrir yàlla nañu yàlla boole doo defal ndimbal Serigne Mor nag yàlla na yàlla guddal fanam ndax ku baax la yokkul daa wàññiwul daa yokk ci yar ci teggin ci safoo ak faale ak yëg doomu aadama ndax doomu aadama kat yàllaa ko bind mu dib jaamam loo yokk ci doomu aadama dina ko xam waaye loo ca wàññi dina ko xam diiru bi ko yàlla indeeg tey nag fu baayam yemoon da koo yokk jëme ca kaw ndax mbooleem ñi nga xamante ni ci keppaaru baayam la ñu yaroo fa tabaarakallaahu dafa jël ñëpp tafoo leen cekkandooy kenn jiituwu ko ci coon saar kenn jiituwu ko ci fa tabaarakallaahu Ablaye Samb fa tabaarakallaahu Amadou Sow Jibi Sow mu ngi fii sëriñ bee ko yar yàgg naa yor oto sëriñ bi waaye mu ngi fii ci kër gi sëriñ moo da koo jël tafoo ko jaboota ko moo tax munta dem seen kër ak ñeneen ak ñeneen kon am na noo xam ne suñu sëriñ Mor melowoon luñ fi bëgg a nekk ci kër gi duñ fi mën a nekk su ko defee ne yal na yàlla guddal aw fanam yal na yàlla yokk martabaam lu way juróom yéene woon ci moom it yal na yàlla mottalil ko te yàlla bu mu am mel ni ndog waaye rakkam yi topp nañu ci ginnaaw te kenn fa kastalu ko ki ci jiitu mooy Alpha Sëriñ Maxtaar miit macha allah yal na yàlla guddal fanam Sëriñ Bachir it macha allah yal na yàlla guddal fanam Sëriñ Ibrahima it yal na yàlla guddal fanam ñoom ñëpp dañoo topp ci moom te kenn fa kastalu ko waaye seeni wayjur yu jigéen it ñoo rafet ni ñu ànde woon ak Sëriñ Ousmane bàyyi woon xel xam ci ni nit ki day dund waaye dina dee te bu xasee ba dee pare na te loo jiitalu ci sa bàmmeel boo xasee ba dee dootoo ko mën a am kon ñoom it lu ñu am ak Sëriñ Ousmane mu néew mu bari yal na ci yàlla def barke waaye sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yal na yàlla yokk la loo yokk lu ne yal na yàlla aar la loo aaru lu ne yal na yàlla sàmm la loo am nag mu néew mu bari yal na ci yàlla def barke waaye am nañ ci yaakaar ndax kat sëñ Ousmane dafa wax ni bu la yàlla tànnalee wayjur wu góor wu baax mu tànn la wayjur wu jigéen wu baax nee na raw nga say morom duutuñu la dab waaye fa tabaarakallaahu baay mbay yal na yàlla yokki leeram yal na yàlla xaaroo ko ajjana waaye yal nañ yàlla taas ci barkeem ndax kat ku baax la ku bëgg doomu aadama la ku bàyyi woon xelamit ci suñu borom la waaye ku bàyyi woon xelamit ci baay Alaaji Malick waaye ku bàyyi woon xelamit ci baay Serigne Touba te mu si cee wane boppam benn yoon yal na yàlla yokk leeram yal na yàlla woyofal suuf tooy yi ci kawam waaye yal na yàlla guddal seen fan yéen ñii nag di tagg yonent bi yal na yàlla bu ngeen gis seen bopp ci li ngeen di def ndax kat àddina weeru koor la li feeg jant sowu rek juubu du wees yàlla bu ngeen gis seen bopp ci li ngeen def waaye sëriñ bi ñii yàlla booleeg yow ñu di la gunge yal na yàlla eggali leen martaba boo am yal nañ ko am waaye yàlla buñ la fa kastal ci dara te lu su ko defee nag lu wadde ci yow ñu ànd koog yow ci yar ak teggin daañu ko for te incha allahu daañu ko jëriñoo su ko defee nag wasalaamun min allahi aleykum wa rahmatu mi ngi noonu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Haji Papa Diop jërëjëf yal na yàlla fay la li la Serigne Mourtada tànne ngir nga toog fii jotal mbokk jullit yi jotal mbokk taalibe yi li jëm ci biographie sunu bàyyi Serigne Ousmane Seck ak tabaarakallahu jëfenam ju baax ju ñu mën a roy
ak tabarakallahu sopp gi mu sopp yenent bi ba wootee bés tudde ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ci dajale jullitu yàlla yëpp loolu yaakaar naa li taxoon Serigne Mourtada tànn la xam ni nekk gi nga nekkoon ci keppaaru Serigne Ousmane fa tabarakallahu te ku nekk ci keppaaru nitu yàlla nag faaw nga am loo jël ci moom fa tabarakallahu kon nag ni ñu ngi ñaan yàlla émission bi yàlla nañu ko yàgg ànd ca rajo ba lañ ko doon defee yàlla dogal tabarakallahu ngay ñaan ni yàlla nañu ko dem ba koy defee ci télé tey nag fa tabarakallahu alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi fii ci kër Baye Ousmane di ko defee ci télévision bi di Aynou Mady TV tabarakallahu di ñaan yàlla nañu ko teewe ay at yu bari di ñaanal Serigne Mor yàlla guddal fanam fa laa bëggoon a mujjee far yow nga mujjee fa yàlla na yàlla guddal fanam yàlla may ko kattan gàmmu gi yi fi jaar yëpp neex na yi fi jaar yëpp rafet na waaye bu ren bi yàlla na ko dàq ci barkent sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi teeru sunu bàyyi Serigne Assane Seck di soppee julitu yàlla yëpp di soppee tabarakallahu réew mi yëpp ñu ngi koy teeru ak waa Ceneba yëpp ak fu doomu Ceneba nekk ci àddina samedi 9 décembre ñu ngi lay teeru fii ci Mbour ci quartier Darou Salam tabarakallahu Aynou Mady TV nag du ci des ginnaaw dina ñëw jël si tabarakallahu cérémonie officielle bi waaye dina ànd ak yéen ci guddi gàmmu gi waaye du ca yem incha allahu taala bëccëg bi daayira yi nga xam ni ñoo nekk ci Mbour ak département bi ñëw di ziara Serigne Mourtada lépp Aynou Mady dinañ ko jël tàmbalee ko ci kaamil ba incha allahu taala yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm fa tabarakallahu di nuyu bu baax nag Serigne Makhtar sunu soppe di ko ziara di nuyu magam yëpp Serigne Mamadou Alpha Serigne Bassir ñu ngi koy nuyu ak Serigne Ibrahima comme ni nga ko waxee léegi ak seen i jigéen nag ñoom ñëpp ak seen i waajur yi ñoom ñëpp sunu yaay Zeynab bu nekk ci kër gi ak njaboot gi yëpp ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara yaa mati taal yàlla na yàlla guddal seen fan yàlla yàggal leen ci ginnaawam Seydina Ousmane Tall kontaan nañu bu baax ci am daax yi yow xam naa ni moom bis bu yow nga préparé ndax télé bii moom seen télé la te am na ci émission boo xam ne dafay dalal tàggkat Seydina Ahmed yi kon nag incha allahu taala bu ñu fi jógee rek nañu préparé ñu waajal ko incha allahu taala Baye Pape ni nga ko waxee ñii nga xam ne ñooy techniciens yi nga xam ne ñoom ñoo waral ñun ñu ñuy gis di déglu son bu leer ñooñu amuñu seen fay alxaaji Seydou Diallo yal na yàlla barkeel ko te li ci gën a yéeme ñoom Seydou Diallo mi njabootu maam Cheikh Ibrahima Niass la moom ak xaaj Abdallah Sène tabarakallahu Serigne Babacar Ndiaye moom njaboot Seydi Hadji Maay la maag moom ñu ñëw fekk njabootu maam Cheikh Thiénaba kon réew maa ngi nii waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu yal na yàlla def sutura ci barkeen sallallahu alayhi wa sallam kon dañuy bàyyi rek Seydina Ousmane Tall mu tëjal ñu tabarakallahu ci lu gàtt bu ko defee ñu ñaan yàlla ba le 9 incha allah samedi ak jàmm incha allahu taala salmbura sal Ceneba sal kulla man harafo taala bi annaha be balna sa usmana ya walidal qibbi ibrahima sayyadana mawal arami wal aytani man wana salmbura sal Ceneba sal kulla man harafo taala bi annaha be balna sa usmana ya walidal khibbi ibrahima sayyadana mawal harami wal aytani man wana salmbura sal Ceneba sal kulla man harafo taala bi annaha be balna sa usmana sek morinam seydi fi jannatil ulama sek morinam seydi fi jannatil ulama hajik tahayya wa maita anta marhana salmbura sal Ceneba sal kulla man harafo taala bi annaha be balna sa usmana sek morinam seydi fi jannatil ulama sek morinam seydi fi jannatil ulama hajik tahayyan wa maita anta mar'ana salmbura sal Ceneba sal kulla man harafa
تعلم بأن حبيب الناس عثمانا يا والد الحب إبراهيم سيدنا موى الحرام والأيتام من وانا سلام رسل جنبا وصل كل من عرفه تعلم بأن حبيب الناس عثمانا